suñu borom jaam ñi mu sàkk ak ñi ñu toll ci xeeti mbindeef mu tànn ci doomu aadama lan moo tax mu doxale digganteem ak doomu aadama loo xam ne doxalewu ko digganteem ak yeneen ñu mu bind lan mooy bérébu doomu aadama ci diggante bindeef yu bari yu wuute yooyu loolu mooy li nga xam ne ci leen bëgg a waxtaane ma suñ ci waxtaane xamatuma sax fii la wala feneen ci conférence ñu waxoon ne aadama mi nga xam ne mooy bàyyi doomu aadama yëpp tax ñu ci bëggoon doomu aadama muy nit ci njëkk di ko suñu borom bindee te sant malaayika yi ñu ci jéet ci moom aadama di njaxase lépp li suñu borom bind mu fab ca def ci aadama ba tax li nekk ci aadama nekk ci menn mbindeef mu dul nit ba tax aadama moomu mën a nekk xalifatullahi fil ardi mën a wuutu yàlla ci kaw suuf kon li nekk ci aadama nekkul ci malaayika nekkul ci jinne nekkul ci rab nekkul ci asamaan loolu moo waral bi suñu borom ne inna aradna lamaanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa asfaqna minha wa xamalaha al insaan wa kitab muy nekkoon innahu kaana zaluman jahulan ni ci kóllëreel diine kàttanu mën koo yenu matal ko na mu waree bi ko suñu borom wane asamaaw yi dañuy tiit ne ñun attanuñu ko mu wan ko suuf yi ñu tiit dellu gannaaw ne ñun mënuñu ko lépp li gën a dëgër ci mbindeefam gën ci am kàttan daw dellu gannaaw ndax ragal yan bu réy boobu la nit ne moom attan na ko te dana ko yenu te dana ko matal la tàmbalee ci yow ma alastu bi rabbikum ba fi ñu toll doomu aadama yenu amaanatu diini yàlla teg ci ne innahu kaana zaluman jahulan doomu aadama de ku mën a tooñ boppam la surtout réere boromam la loolu tax doomu aadama li ci gën a ñaar ñi pour yi ci gën a itteel mu li ñu tuddee madda ak li ñu tuddee rox mu di matière ak esprit ñaar yooyu tax laqad xalaqnal insaana fii ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin mën a daw ci kawam muy li gën a fort ci li yàlla bind mu di rox ñu di ko wax esprit ba ci li gën a suufe mu di li ñuy wax matière al madda doomu aadama boole ko mu di résumé loolu tax doomu aadama yenu amaanatu diine maanaam kóllëreel taxawee diine bii aadama wàccee suñu borom tàmbali def ko mu di yonent aadama ci ñan lañ ko yónni woon ñu mu jur bu ñu fàttalee ne bi yàlla xamalee malaayika yi ne leen suuf sii kat fekk bind na ko lu yàgg wàcc ci ay malaayika ñu di ci jaamu yàlla ba mu xëy ne leen dama ko fas yéenee wàcce xalifa ñu xam ne xalifa maanaam kii wuutu yàlla ci kaw suuf yu bari lay boole dafay am loo xam ne malaaka yi amu ko bi ñu seetee ba gis ci lawhul mahfuus alluwa bi nga xam ne ci li suñu borom bind lépp lu commencé ci sam njëkk a bindee ba fi saa di taxaw ñu gis ca melaw nit xam ne dana tooñ dana génne sa ba ci kaw suuf dana fàtte boromam dana dëng ndax seet bu ko yàllay seet ndax li mu waxoon ne bale dëgg la ci moom wala déet malaaka yi ne suñu borom ndax da ngay wàcc ci kaw suuf su sell si jëmm yoo xam ne daf ciy indi sobe di ci def bàkkaar te ñun ñi nga xam ne yaa ngi bind ci leer rek mënuñoo def bàkkaar mënuñoo tooñ mënuñu laa fàtte nga bàyyi nu fi suñu borom ne leen xam naa lu ngeen xamul bind na ba ci kanam daan waxtaane loolu suñu borom dingi ci ne leen xam naa lu ngeen xamul ak lan moo tax nit ki mën a wutu yàlla ci kaw suuf te malaaka mënu ko leneen mënu ko suñu borom kon ba mu yónnee aadama mu yonent bi njëkk mu am ay doom mu teg leen ci yoonu yàlla doom yi ak sët yi ay yonent di ci juddu ba bi ñu accès ci jamono yonent bu ñuy wax Idrissa daañu wax ne mooy ci njëkk a bind mooy ki nga xam moo njëkk a fab xalima rëdd ndax mbind bokk na ci yi nga xam ne ilham la mën a doon maanaam yeekewal suñu borom daf koy sànni ci xolu doomu aadama bañ ko jógee nag doomu aadama mën na soppandoo dem sos yeneen i mbind waaye mbind bi ñu di ko wàccee ci Idrissa la moom la bind ñu wax Idrissa moomu ba ci Nooxin ba ci Muusa alayhi salaatu wasalaam loolu ñu tuddee ko anbiya yu jiitu yonent yooyu bu ñu daan ñëw kenn ku ci nekk biñ la yónnee da ngay fekk te nit ñi ko seen xel tolloogun
ak fa seen maanaam li ñu tuddee civilisation ak seen i xalaat ak façon moo ñuy dundee ñu indi la diine joo xam ne dafay dëppoog loola tolloog moom képp buñ ko weesoo boobu yonent la mu indi woon civilisation doomu aadama weesu na ko xelam ak ñoram ci kaw adduna ak yi muy gis mu di ko jàngal ak yi muy ballalu dana tax mu weesu maanaam melo woowu yeneen yonent suñu borom yónni leen ñu ñëw ba nga xam ne buñ ko seetee li ko tàmbalee ci yonent yooyu jëkkoon ba ci diine yahud dafa tolloog xelum buñ seetee humanité maanaam ak insaniye nit lépp ci fam tàmbalee ba suñu yemi buñ ko jàppoon muy jénn jëmmi nit dañ naan diine yooyu dafa ñëw fekk doomu aadama di xaleel ñu tolloog xelam ci ni ñu koy jëfandikoo ñu tolloog xelam buñ ci weesoo ba christianisme maanaam li ñuy wax diine nasaraan ñëw dafa fekk doomu aadama toll ci li ñuy wax adolescence toll ci waxtu waxambaaneem ba tey xelam ñoragul l'islam moo dajeek ci doomu aadama ñore ba àgg fu mu war a àgg yëpp loolu moo tax l'islam mat mu gën a mat ci diine yëpp yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ana ka labinatin min binaa nubuwa sallallahu taala alayhi wa sallam mu ngi demee ne nee na tabax boo xam ne dañ koo tabax ba mu des mbaar mi ci kaw li koy muur ma ñëw mëdd ko maanaam ma ñëw sottali ko kon li nekkoon ci diine yahudiya ak li nekkoon ci diine nasraniya ak nekk ak la ca ñëw lépp l'islam daf koo boole ndax li doomu aadama àgg ci ak ñoram àgg ci ak matam ndax diine yooyu yëpp xam nañ ne du ñu daan yonente ya ko daan indi xamuñu këyit booba dañu daan bind ci ay dëkk di yett garab di ca bind ay alluwa di muy nekk loo xam ne lu diis la waxtu woo xamee ne maanaam inondation mbënn yi ñu daan wax yi daan faral a xew ci jamono boobee di yóbbu lël doomu aadama fab lépp lu mu amoon daf daan yóbbu téere yooyu le naka noonu lakk yi nga xam ne ay daay la daf daan lël doomu aadama mu daw matériel bu diis boobu du ko mën a yóbbaale mu di ko fat mu di ko ñàkk bu ko ñàkkee faaw suñu borom yónni ci beneen yonent bu fàttali la nga xam ne moom la yonent ba ko jiitu woon la mu jàngale woon te ñu ñàkk ko bu dikkee wax naa ne diine ñaari xeet la ñaari xaaj ñi benn xaaj bu njëkk bi mooy lépp loo xam ne dafa aaju ci li nga war a fas ci nga war a séetale yàlla ak ci nga war a teg ndigalam ak yi nga xam ne téere yi wax nañ ne lu am la te gisuñu ko suñu bët na nga ko war a jëmee ak melo yeen ca war a fas ñaareel bi mooy doomu aadama ni muy nekk ci kaw suuf digganteem ak boppam digganteem ak moroomam digganteem ak maanaam jamaadaat yi ci adduna tam war koo jëfandikoo diine ñëw atteel ko loolu la ñu tuddee sharia léegi tawxiid lii du sharia tawxiid nag xam nga ni moom du soppiku ni nga fas ne yàlla kenn dong la amul ndey amul baay kenn sàkku ko sàkkul boppam itam te jékkiwul jékki am naka jëkk daf koo fekkoon muy abadi di azali di qadim nga xam ne amul bidaaya amul nihaaya loolu diine yëpp indi nañ ko waaye li nga xam ne tey bu ñuy jaayante ak bu ñuy jëndante ni ñu ko tëralee loolu luy soppiku la ci soppiku bindu nit ñi naka noonu itam sama diggante ak sama morom mu mën ci doon naka noonu li may lekk lii xaraam na lii dagan na te tëral ko loolu mooy sharia législation mooy loolu wutin bokkul ak tawhid bi wax naa leen ne loolu nga xam ne moom lañ ci de législation te mooy atte doomu aadama bi ci ko digganteem ak moromam ak yi muy jëfandikoo yëpp loolu luy mën a soppiku la ndax bindu doomu aadama day soppiku loolu waxoon naa ko kon nag ci loolu mu seet ne diine bi nga xam ne doomu aadama engagé na ne nangu na attan na ko te dana ko yenu léegi muy téere bu ñu bind di ko fa négee ëllëg di ko seet nag ba xam loolu mu waxoon ne mën na ko matal te nangu woon ko dana ko matal wala déet ci loolu kon diine ay secretam doomu aadama daf ko war a njëkk a xam ndax lépp looy jëfandikoo te xamuloo lu ko tax a jóg ak lu muy jëriñ ak na muy jëriñe ak fu muy yàqoo ak lu koy yàq sa njëriñ dana ci néew waaye wax woo ko xamee te jéem koo jëfee sa njëriñ dana bari boo xam ne amul fu mu yëngu bu ñu seetee ci ay ibaadaat yi maanaam li nga xam ne moom lañu lislaam tëral lañ ci ay jëfandikoo ñu di ko jëfee benn tàmbalee ca sa nit ci duggee ci lislaam muy ñaari baati seede yi muy wax ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah nga nangu ne yàlla benn buur la boo xam ne moom rek a yeyoo jaamu te ku ko jaamu jaamu ga jëriñ la ku ko jaamu ñàkk jaamu ga lor la loolu nga fas ko ci sa xol wax ko ci sa lamiñ jëfe ko nangu itam ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam suñu borom ko yónni ab jaamam la bu mu yónni ci mbindeef yi loolu ñu ñaari baat yooyu boo ko seede wax ko mooy ponk bi njëkk ci lislaam gannaaw lu ca topp
iqaamu salaati mooy taxawal julli nag bu fekkente ne waxtu dafa jot mu fab ndox mu sell moo xam ne soppikuwul ci meloom soppikuwul ci xetam soppikuwul itam ci caftaam ñu jàppe ko ci nu ñu lislaam digale ñu jàpp ba noppi sàbbar jublu penku julli def position yi maanaam sa dëkk ci jéeg këpp sa jéeg yëpp ni ñu ko waxee am na bu ñu yemee foofu dafa mel ne jëmm joo xam ne ruux nekk ca jëmm nag bu amul ruux yaakaar naa ne njëriñam dana néew léegi dama war a seet lan mooy ruux bi lan moo tax ñu sant ñu julli ndax yàlla amul soxla ci nit ku taxaw jonkan sukk këpp jéem ci suuf rek du taxawaat loolu du dara am na lu nekk ci biir bu ñu seetee ne yonent yi alayhimu salaatu wassalaam dañu mel ne que ay docteur mbindeef yëpp maanaam doomu aadama yëpp way feebar lañu dañoo nekk ci hôpital léegi docteur bi bu ñëwee di faj nit ki bu ko seetee ba xam feebaram xam léppam xam la koy war a faj xam li koy faj itam ci wan melo la ko koy joxe xam waxtu yam ko koy joxe kooku ki nga xam ne moom la ñuy faj li ko gën a itteel ci jamono ji ci waxtu woowu mooy na jëfandikoo li nga ko sant rek nañ ko defe bu bëggee wér bu fa jógee nag soog a seet moom ban xeet ak ban xeet la dajale mooñ ko muy garab sàngam lu tax mu ràññal ma ko ne waxtu sàngam nga koy jëfandikoo waxtu sàngam doo ko jëfandikoo lu tax mu ne ma boo ko defee nangam yoon nga koy def ci waxtu sàngam nangam yoon nga koy def loolu leneen la waaye ci feebar moom dafa war a njëkkee fintoo jëfandikoo garab gi ba noppi bu fa jógee nag mu soog nag seet googu nag moo ëmb njëriñ gi loolu moo tax daanañu ci dem ci kanam ñu wax ni te innama yaxsha allah min ibadihi al ulama wax itam ci ay hadis yu bari nga neelal xam nit ki bu fekkee ne kàbbar na waxtu yi mu jàpp na ba noppi allahu akbar bi ñuy wax jublu penku fas yéene foofu armal lan la tekki armal mooy dugg ci dara léegi yaa ngi woon ci bitti dugg nga ci néeg bi léegi ameetoo dara ci atu bitti atu néeg bi rek nga amee dama jikkoon waxtu jóge taxawal jublu penku xam ne léegi kàppar rek ko defee yëkkati ñaari loxoom wax na ne bàyyi na lépp luy adduna xelam waratu la dellu ci adduna daf ko war a bàyyi ba mu sell léegi mu jublu ci boromam xam ne te mu seede ne mu ngi taxaw ci kanam yàlla mu teewlu ci xolam màggu suñu borom tabaraka wa taala xam ne mu ngi déeyaleeg buur bi nga xam ne moo ko sàkk te moom léppam te su ko neex jëme fa te lii la ko sant mu teewlu ko ci bi mu tàmbalee bu muy àggal waxtu waa xam ne kabar na kabar boobu jublu penku mu ngi jàng alquran fatihatul kitab lay njëkk a jàng saar woowu nga xam ne moo ubbi téere bi njëkk la wàcc waaye moo ubbi nag mooy lan mooy caabi waxtu woo xamee ne taxaw nga kabar nga jàng boo jàngoon junni saar te njëkk woo fatihatul kitab amuloo julli ndax yaa ngi mel ne ku bëgg a dugg ci néeg boo xam ne kenn ubbiwu ko boo jàngee fatihatul kitab ak saar yi topp yaa ngi teewlu ne lii ngay waxi suñu borom bu sell bi te suñu borom azza wa jalla ci boppam moo ko njëkk a wax malaaka yi soog koo wax yonente wax ko julli yëpp di ko wax nga yëg ne yaa ngi tudd kon lu am solo lu am maanaa alquran nekkul mbindeef nekkul loo xam ne lii dafa sosu nekkul loo xam ne itam dafa am yemukaay nga teewlu loolu lépp kon yaa ngi déeyaaleeg suñu borom yaa ngi taxaw ci kanamam di wax ay waxam waxtu woo xam ne jeexal nga faatiha ak saar bi rukkoo bi ngay rukkoo ni ngay sëggee da ngay wane ne damm nga sa bopp ci kanam màgg yàlla ji nga teewlu loolu le fas ko ñi nga jàpp ci sa ñaari bëti yoom na nga fas ak toroxlu boobu nga fiy fas boo siggiwaatee ba taxaw boo këppee sa jë dara du xarab ci fat li gën a tedd ci nit ki te mooy kanam gi jébi bakkan bi mu këpp ko ci suuf li gën a suufee li nga xam ne ci la nit ñuy dëgg du dara lu du toroxlu da ngay wane ne wàcc nga ngir seede sa màgg borom wane ne yow ñii doo dara te suuf si nga jëm nga siggi ba ak maanaam ba jëfi julli yëpp jeex dafa ruux ji moo di teewlu bi nga war a teewlu ne yaa ngi taxaw ci kanam rabbul izzati azza wa jalla nga seede loolu ci sa xol te bañ koo bàyyi bul dellu mukk sax say xalaat ci adduna bis boo xamee ne nag nit ki dafa jekki woon waxtu wu ko neexee mu ngi xalaat mbiri addunaam ba julli jot du ko mën mukk nit ki daf koy war a tàmm ci sudul julli fa man yafaluhu fi xayri salaat la yafaluhu fi salaati képp koo xam ne doo jéem a teewlu ci lu dul julli bu julli ñëwee it doo mën a teewlu nee ñu sallallahu taala wa sallam mës na wax saxaaba yi ne leen ku ci mën a julli ba àggale te sa xel du dem mukk ci adduna dara lu jëm ci adduna riwaay yu bare ñii ne Ali Abi Talib ñii ne Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhuma julli ba àggale ñii wax ne lam leen digoon ay xar la jëtu xar ñii ne gëléem la ñaari gëléem la mun leen da ngeen ci fab genn
ñenn ñi ne dafa kenn ci bi mu jullee ba noppi muy Abu Bakrin wala muy Aliin bi mu demee ba ci digg bay bëgg a sëlmal dafa ne waaw ñaari gëléem xelam dafa ne ñaari gëléem ñi bu ma ci war a jox kon xelam dem na ci adduna ñii ne déedéet dafa wax ne man yan buum laay yóbboo xar yi ndax ñu ne buñu ma loolu itam dafa wane ne rek jafe na waaye doomu aadama loolu maanaam li ñu tuddee apprentissage la njàng la moo xam ne nit ki daf ko war a def ci xolam balay jullee ñëw bu julli ñëwee itam ndax nit ki julli ji ba mu tàmbalee ba muy sëlmal fépp foo fi xamee ne xelam génn na ci loolu xelam dem na ci mbiri adduna rek booba nit ki duñ ko fay loolu ci diggante bi kon bu fekkee ne ba mu sabaree mu ngi xalaat mbiri dépense wala bor bu mu amee wala su mu jotee loon dara ba muy sëlmal julli ba du ci am dara loolu moo tax alayhi salaatu wasalaam ne na xam doomu aadama dana julli ba noppi te duñ ko bindal sax genn wàll duñ ko bindal sax kaar ba duñ ko bindal sax fukkeel ba loolu wane ne ñaari nit mën nañoo bokk julli ñaari rakka kii ñu fay ko ci yool bu toll ne diggante asamaan ak suuf kii du ci am dara mu am ci mbugal ndax xalaat yooyu bu fekkee nit ki teewlu ko daf ci dul am dara ci pay bu fekkee nag melaw zahiri nag daf koo wàññi nit ki tey ni mu war a këpp jéem na mu fa war a defee ci atidaal ak tumaaniina maanaam yàggaay ba mu fa war a yàgga dafa cof rek na ganaar buy gës kooku moom sàcc la sàcc ci julli nag sàcc ci alal la ko gën a dagan kooku moom mbugal la cay am bu ñu seetee daan gis ne julli nañ azamul ibadaat yi mooy jaamu yëpp jaamu bi ci gën a màgg mooy julli loolu moo tax ñu ne yawmal qiyaam nit ki bu ñu indee jëfam mu toll ne ay angaar itam bala ñuy seet dara julli la ñuy njëkk a seet su fekkee ne sellal na julli ñu seet li ci des lépp lu ci baax ñu nangu ko su fekkee ne nag sellalul julli du ñu seet daraan dañ koy taxañ xëpp ko ciy bët sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nee na Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam daana toog di waxtaan ak ñun waaye bu waxtu julli jotee rek day mel ni xamatuñu dafay daal di def ne bërët rek wan nu gannaaw dootu faale mel ni xamatuñu daal di jublu ci julli bi julli dafay mat di teewlu balay jot sax ndax neenu yawmal qiyaam dana am gaa yoo xam ne bu ñu dajee ci béréb ba seeni xar kanam day leere ni biddiw bu ñu leen laajee ana lan moo leen jox leer gi ñu ne nun day bu ñu mosaan dégg nodd gi rek waaxu ñu wuti jàkka def ñeneen ñëw seeni xar kanam mel ne weer wu mat ci guddi fukki fan ak ñeent bu ñu leen laajee lu ko waral dañu ne nun daal bu ñu dañu daan jàpp di xaru nag waxtu wi fekk waxtu wi jotagul ñu jàpp di ko nekk ñu ñëw seen xar kanam mel ne jant bi ci leeraay bi ñu leen laajee ñu leen daan jëfee dañu ne nun nodd gaa nga ñu daan fekk ci biir jàkka ja te dañu daan teewlu kon julli bokk na ci yi nga xam ne mooy yi gën a màgg ci lislaam julli la ñuy seete kii jullit la kii du jullit te julli nga manqué ci dara lim la mën a lor amul dara leneen la ko mën a lor am na bu ñu soxtatul mardiya wax nañ ci ne Moussa alayhi salaatu wasalaam benn jigéen dafa mës ñëw fekk ci néegam ne ko man de waay damaa def lu bon dégg nga ndax daal xaw ma sax suñu borom dana ma mën a baal li ma def wala déet mu ne ko li nga def lan la mu ne ko dama moy ba noppi rey doom ji yonent yàlla Moussa tiit daw génn néeg bi ne ndax defe ne xëy na léegi mbugal wàcc asamaan doole leen ci ñoom ñaar bi mu dàqee jigéen ji ba mu dem suñu borom daal di koy wax ci wax yi ne ko yow de li nga def lu rëy la xanaa xamuloo ne kooku li mu def lépp bàyyi jullee ko gën a bon te bis bu ne ngay dajeeg ñu bàyyi julli te du ma wàcc mbugal lakk leen boole la ca yonent yàlla Moussa dal di tuub woowaat ko mu ne ko déedéet da nga ko war a xamal yoon boo ko xamalee yoon xëy na dina ko bàyyi waaye bu ko daw léegi nit bu la dikkalee ci jaaxleem da ngaa war a seet mbiram ndax ci dem ba jàjju ba ragal ngir li mu jëf parce que yéenee génn di laaj ku ko ci tane kooku bu ñëwee nga woon gën koo dolli tiit yow dafa mel ne tu naxturu wala tu basiru suñu borom yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne basiru wala tu naxturu nit ñi da ngeen leen di xemmem loolu islam waaye bu leen ko diisalal di leen dàq loolu moo tax julli suñu borom dafa ne fa xalaf min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wattaba'u shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan al ghayyu xuur la ñu ne ab teen bu nekk ci safara ñu nee ñu ñi bàyyi julli rek ñoo cay dem ndax léegi safara ci boppam dafay muslu ci xur woowule xur woo ci boppam ab teen nga ca boo xam ne xur woo ci boppam day muslu ca teen ba teen boobale jaana nga ca joo xam ne moom itam dafay muslu ci moom te ki nga xam ne bàyyi na julli ak ki nga xam ne dafa toppatoo ba am xam-xam ba noppi di def lu ko neex ñoom ñaar la ñu ne ñooy jëm ca biiru jaan ja léegi kon julli war na noo xam fan lañ ko teg yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ndax kenn ci yéen su amoon ak dex ci bunt néegam bis bu nekk mu sangu ca juróomi yoon ndax tilim dana des ak moom ci moom ñu ne ko déedéet mu ne leen julli juróom noonu la demee inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar
doomu aadama waxtu woo xam ne jox na julli xàqam sunu bo day jóge ci julli ga mel ni ko ndeyam jure woon ci ñàkk bàkkaar ndax julli itam dafay tax dootu def lu bon dootu neex ci xolam te lu baax rek mooy neex ci xolam julli nag bala nga koy mën a sellal faw sa biir bi nga lekk ci lu dagan wala sa yaram bi nga sol ci lu dagan ndax lu xaraam dafay ñoddi lu xaraam ba lekk gu léwul day xëcc bàkkaar nee ñu kul ma shi'ta taf'al mislahu wa xaalilan man shi'ta taxdu shakla boo dee def lu la neex lekk bàkkaar bu ne da nga koy jëf boo dee jot def itam koo jot xaritoog moom jëf ju bon ji nekk de jombul ci yow da nga koy jëfe kon julli moom bokk na ci li nga xam ne war na noo fas ne mooy bu fekkee lislaam néeg la bunt bi mooy julli ci la nit di duggee ci lislaam ci la nit di génne ci lislaam waaye lislaam ponk yi daan wax ne juróom la wax nañu léegi ñaari baati seede yi ne engagement la wax nañu julli du jeex sax waaye waxtaan wi dafay war a gudd te yaakaar naa ne bu fekkee ne topp nañ ko yeneen yi ci def yu am solo la te kon buñ ci mën a àgg ndax jamono ji duñu ko may waaye gannaaw julli koor a ngi fi xaj a ngi fi jihaad a ngi fi gannaaw jihaad sàkku xam-xam a ngi fi ak yudul ak asaka te yooyu yëpp war nañ leen a waxtaane bala muy dem ci te mbiri xam-xam lu gudd la kon mu bàyyi foofu julli gannaaw suñu borom dafa wax ne wa iqaami salaat wa ita zakati julli benn la ci gannaaw bi ñu tuddee ñaari baati seede ñi aj ci la mu tàmbalee ci asaka ndax suñu borom moom la ci teg iqaami salaat wa ita zakati asaka mooy lan asaka mooy xaaj bu ñu la sant nga di ko fab ci sa alal di ko joxe wax nañ la fan la alal ji tollu ba nga war ko caa génne wax nañ la li nga ciy jël ñaata la toll mu ngi téere fiq yi du fi xaj wax nañ la itam ban waxtu nga koy génne boo ko génnee wax nañ la kan nga koy jox li nga xam ne moo tax a toog fii rek moo di wax lan mooy roox gi lan mooy njëriñ li lan moo tax ñu di ko def léegi bu ngeen ci jógee nag bu ngeen fekkee borom xam-xam yi nga xam ne toppatoo nañ fiq yi lu ci nekk bu ngeen ko laajee daañu leen ko wax asaka ci alal lañ koy génne alal mooy lan nee ñu almaalu shaqiqatu roox shaqiq la ci roox shaqiq mooy lan mooy koo bokk ndey ak baay kon alal dafa mel ni moog roox ñoo bokk ndey ak baay ci nit alal dafa sax ci xol te xol nanu seet xol mooy lan xol mooy bérébu ngëm mooy bérébu iman kon nag béréb bu ko ñaar dee xëccoo te ñaar ñi bokkuñu suñu jëm war nañu seet mbiram gannaaw alal ci xol la sax te dafay jéem a occupé lépp maanaam dafay jéem a jël xol bi yëpp te liimaan itam ci xol la war a sax te dafa war a jël xol bi lépp kon ñoom ñaar ñu seet nag nañ lañu war a toogee ndax alal dafa am luñ ci tuddee daruriya ak loo ci xam ne moom nekkul daruriya doomu aadama bi rek lay soob am na li daruriya mooy li nga xam ne mënu la ñàkk nit ki ñu dund ci àdduna am na loo xam ne mënu ko ñàkk te su ko amul war na ci moom diine ci boppam sant na ko mu jóg wuti ko waaye am na koo xam ne bu ko amee la mu am bu ci yemee li ci def moom moo ko mën a ci bànneexu boppam bu ko neexee mu sàkku bu ko neexee mu bañ ko sàkku l'islam daal santatu ko ci dara léegi nag dañuy seet waxuñu xaaj bi njëkk bi nga xam ne mënu la ñàkk waaye xaaj bi nga xam ne mën na ñàkk mën na am ci doomu aadama ju nekk ndax nit ñi dañoo wuute ay wërsëg daañu ko waxtaanee suñu borom noppi na ci wërsëg daan wax ban xeet la gannaaw alal noonu la saxee ci xol da ngeen fàttaliku ne Ibrahima nabiyullah alayhi salaatu wasalaam yonent la boo xam ne amoon na doom joo xam ne werante nañ ñi naan Isxaaq la ñi naan Ismaïla la bëggoon na ko bëgg boo xam ne saxoon na ci xolam ndax li mu xamoon ne doomam ji yonent la dégg nga tam xamoon na ko ne itam ci saalixoon yi la bokk ku doy waar la bëgg jum ko bëgg moo nekk na ci xolam te fekk bëgg jum bëgg yàlla ak gëm jum ko gëm nekk ci xolam suñu boroom nag dafa fiir bëggul la bokk xol dara bëggul moo bokk dara xol dafa bëgg moom rek moom ko suñu borom gannaaw Ibrahima yonent la suñu borom digal ko ne ko na nga rey sa doom ji ndax di ko seetlu loolu lan la mooy li ñuy wax sacrifice xam nañu ko mën a waxee ci wolof tadhiya léegi mooy nga seet li nga gën a bëgg nga di ko tàggoog moom ak meloo tàggoog mu mën a doon ngir leneen lu tax leneen loola kon loolu dafa wane ne kon léegi nga gën a bëgg masalan tey su fekkee ne da ngaa bëgg a àgg tey ngir di fa seet ndàmbal alal waaye ci diggante bi am na ci ndàmbal alal loo xam ne boo ko yàqul doo mën a àgg ca lee nga daal di fab almet ko sa teg ci lii wala nga toj ko ngir bëgg a àgg ca lee kon dafa wane ne lële moo la gënal léegi itam lépp li nga bëgg boo ko dee yàq wala nga di ko rey wala ngay tàggoog moom ngir bëgg la neen loola nay muy yàlla dafa wane ne yàlla moo la gënal lii loolu moo tax Ibrahima ñu sant ko mu rey doom jooju Ismaïla daañu jàng ci téere yi ne
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na raaytu Abdurahman ibn Awf yadxulu jannata habwan Abdurahman ibn Awf ci saxaabi yoon yi la bokkoon ñu àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne gis naa ko muy raam di dugg àjjana bi ñu seetee loolu lu ko waral Abdurahman ibn Awf dafa nekkoon nit ku bari alal lool ba mu bari alal waxoon naa ne ci xol la sax iman itam ci xol la sax Abdurahman ibn Awf bokk na ci fukk ñii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñii seen àjjana wóor na ma xamal na leen ko ne leen da ngeen dem àjjana dañu bariwaayu alal bi nag di xëccoo ngëm ji ñuy xëccoo xol bi ñaar bu ñuy xëccoo ci ëpp doole mooy wat waaye bu fekkee ne ëpp na ko doole lool dana ko wat bu gaaw dana ko diri bu gaaw bu fekkee nag tuuti la ko ëpp doole dana ko diri bu yéex mën naa mel ne raam loolu moo tax iman moo not ci xolu Abdurahman ibn Awf iman ja bànneexu ngëm ji moo not bànneexu alal ja moo tax ngëm ji di ko wat jëmee ko àjjana waaye alal ji déndoo gi nga koy déndoo moom tax na mu yéex ba mel ne kuy raam bi nga xam ne alayhi salaatu wasalaam wax na loolu le Abdurahman ibn Awf dégg ko dafa dal di fekk ngoon dafa jot jur goo xam ne dafa fees Madina fees mbedd yëpp di ñëw ñu laaj ko ko moom mu ne Abdurahman ibn Awf bi nga xam ne dégg na wax yonent boobu alayhi salaatu wasalaam mu dal di joxe loolu lépp ci yoonu yàlla kon bu ñu seetee mbirum asaka moom tax di wax dama bëgg a wax rek ne lu metti la ci doomu aadama muy yëkkati alalam di ko def fenn loolu bu fekkee ne mi ngi koy def te ndigalal yàllaa tax lii dafa xam li tax mu di ko jëf la muy jëriñ ak li mu koy dikkal ëllëg xam buur di ko digal bu koy def dana woyof ci moom te dana woyof ci xolam rawatina boo xam ne xam na yool bi ñu ko ci dig mu toll mu xam itam mbugal mi nga xam ne moom lañ ko dig ci mu ñàkk ko def ni mu toll suñu borom nee na ci alquran wallazina yaknizuna dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi azabin alim yawma yuhma alayha fi nari jahannama fatuqwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum faduqu ma kuntum taknizun suñu borom nee na gaa ñi nga xam ne dañuy dajale wurus ak xaalis wala alal ju mu mënti doon te duñ ci def dara ci yoonu yàlla bu keroogee dañ koy ruyal ba mu tàng dañ koy tàngal bu mu tàng nekk ay bolde ñu di leen ko ñaas ci jë ci ay wet ak di leen ko ñaas ci seen gannaaw naan leen mos leen ko lii mooy li ngeen dajale woon te nay ci yàlla suñu borom ne lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna wa ma tunfiqu min shay'in fa inna allaha bihi alim du ngeen am mukk li gën seetu leen li leen gën a seen xol ngeen def ko ci yoonu yàlla kon asaka ci zahir bi moo di xaaj boo xam ne ci li ci gën a bari fukkeel lay doon da ngay wàññi juróom-ñeent nga moom ko fukkeel bi nga génn ko muy xàq yàlla nga jox ko jaam boo xam ne dafa lot dimbaleetu ko loolu di itam ci zahir siyaasa maanaam politique boo xam ne l'islam daf koy jëfe ndax ñaare bari na boo xamee ne nit ci bari le ci amul dara dana di am mbañal bu dox seen diggante ndax day gis ne moom seetaan na ko loolu dana ko bokk na ci yi koy dindi kon am na njëriñ loo xam ne ci zahir njëriñ baatin bi moo ko gën a bari bu fekkoon ne itam asaka dañoo continuer di wax ay mbiram ak i baaxam ak yi ci nekk yëpp itam dana yàgg waxoon naa ne ponk yu bari dañu war a waxtaane ci l'islam gannaaw asaka xam ngeen ne itam xaj bokk na ci ponk ci l'islam xaj nag sart nañ ci ne nit ki na ko mën képp koo xam ne bàyyi nga julli bu fekkoon ne jaay ci l'islam a taxaw dañuy lay taxawal ne la yow ñu la tey julli benn nga ne man de xam naa ne julli war na waaye damaa julliwul am na lu nga wax ak lu la mën a tax a julli rek nga wax ko wala nga ne man de julli dama ko fasul ne war na julli daal warul bu fekk ci njëkk ci nga xam ne dafa ne julli nangu naa ne am na waaye man julliwuma ndax nangam dañ koy taxawal ne ko léegi yow waxtu wii bu waxtu wii yëy ba nga xam ne léegi boo fi kàbbaroon doo mën a àggale benn rakkaate waxtu yëyu rek ñu daal lay rey buñ la reyee nag dañ la jàpp ne jullit ndax nangu nga ne julli war na daañu la sang ak nag asaka ku ko bañ ci doole dañuy yebal ay nguuru lislam bi day yebal ay gendarme bu ñu ñëwee daal di dugg sa kër ak fot daj bi buntu ya seet sa alal wàññi ko nam toll la ci war a génn ñu génne ko aj nag ku ko bàyyi dañu man tarakal hajja fallaahu hasbuhu dañ koy bàyyee yàlla ndax dafa am ay sart moom te sart yi mënuñu koo xam mën na nekk loo xam ne day doon diggante jaam bi ak boromam waaye aj bu ñu ko seetee ñu sellal ware woon ci université yëpp noonu la ware ci xaj bi nga xam ne am na ci alal ji ko lew ak wér gi yaram bu mat boo xam ne war naa tax ñu di aji mu xam ne yàlla teg na ko bu fas yéenee teg santaane yàlla boobu ñu taxawee ko nam waree buy jëpp am na lu mu war a fas nga fas ne li yàlla ko digle dafa war ci baatam te bu ko defee itam bu deewee te yàlla xam ne mën na ko dana ko laaj mu fas loolu te mu xam ne mu ngi jëf boo xam ne du am xatar la ndax bés bi jafe la du metti la
te di bari ay sikk la di bari njëriñ la nag waaye mën na koo def ba noppi ci xamul daañu ko nangu wala duñ ko nangu loolu la ñu ko tiital buy dem ñu ngi àndal ci yoon bi di seet seen awra bi di seet lu ñaaw li ñu xam ne bu gisee di leen ko waxal bi di seet ci lu yàqoo waaye lu mu xam ci laa biire ci luy baaxal moo xam ci zahir la wala ci baatin ne leen ko wax bu demee itam na fas yéeneen matal fonke ak lépp lu ci nekk na nga xam ne noonu la ko yàlla santaane ñu defe ko ni bu ko defee bu matalee du ñibbi ci itam na tiit ndax gis na jëf ju rëy yoo xam ne xamul nit yàlla def bu dikkee bu fas ne moo gën kenn ku demu loon wala ku demoon na fekk ñu gën a sax toroxal boppam gën a wàcc boppam gën a xam ne ngëneel yàllaa ko moom te ko soob la koy jox su def noonu bu soobee yàlla am nañ yaakaar ci ne ci borom nangu na sa xaj aj bu ñu nangu nag lan mooy yoon bu ñu seetee ngëneeli aj dana bari ba nga xam ne dana doy waar alxajjul mabruur ajruhu ma bayna samaa'i wal ardi wala ma bayna samaa'i wal ardi alxajjul mabruur laysa lahu jazaa'un illa al janna aj bu ñu nangu yoolam fees na diggante asamaan ak suuf aj bu ñu nangu amul fay bu dul àjjana am na xadis boo xam ne am na sax ci isnaad bi bu doy bi waaye xadis la bu ñu solo ne ci gën a am bàkkaar mooy ci taxaw arafa ba noppi jàpp ne bàkkaar dese na ko deseeti na ci moom alayhi salaatu wasalaam nee na iblis kenn musu koo gis mu toroxte ji toll ne waxtu yi nga xam ne ni doomu aadama yi ñu ngi taxaw arafa kenn musu koo gis mu mer mu tere noonu kenn musu koo gis mu am naqar yu toll ne waxtu woowu ndax añaane bi mu añaane jullit ñi aj ji ndax njëriñ ña aj li mu xam ni mu toll ndax Seydina Omar radiyallahu anhu am na bis muy suul alxajarul aswad di jooy dal ñu di naan yow doj yi xam naa ne doj rek nga mënuloo jëriñ mënuloo lor bu ma gisul woon yonent yàlla bi du la seen kon du ma la seen bu ñu geesoo gannaaw daj ci alimaamu Ali ibn Abi Talib daal ne ko yaa Ali haahuna tustajabu al-abarat wa haahuna tustajabu da'awat Ali fii la ñu tuure suñu rangooñ fii la suñu borom di nangoo ñaan mu ne ko amirul mu'minin bul wax ne doj yi du jëriñ du lor doj yi dana jëriñ dana lor mu ne ko aha mu ne ko waaw mu ne ko namu naa naka loola mu ne ko yow ma alas ci keroog ba suñu borom ba nga xamee ne bind na ruux yi te bindagul jëmm yi nga xam ne ruux ba mu nekkee moom dong jotee jël ak yaram dara dafa xamoon borom ndax ci leeri suñu borom lañ ko bind comme ne malaayika yi suñu borom ne leen alas ci rabbi ndax du ma seen borom ñu ne balee ruux yëpp nangu boobu mooy wëllëre woowu ñu ko sante ñu ne bis booba suñu borom bind na loolu le bind ko mu di leetar mu wan na loo ko doj woowu la ñuy wax al xajarul aswad loolu mooy secret ñu wàcce ko ci kaw suuf ak seen ñu ko placé bu keroogee day seede ñi nga xam ñëpp ñëw nañ ko te fóon nañ ko keroogee nee na yawmal qiyaam dañ ko saxal ay nopp saxal ko bët jëm moroom mu ne sama borom kii day daf maa sànkoon ci adduna bu ko defee day mel ne que ci lëndamaay comme ni la ko wax bu fekkente ne nit ki daf koo fóonoon nga xam ne def na adduna mu rek dana ne sama borom ci jaam bii de nañ ko teral ndax teraloon na ma defoon na sama xaq li nga xam ne mooy xaqam ci man mataloon na ko kon nag gannaaw day seede ñu ci jaam ñi te bu boobaa téere booba bu ko génnee lii jaam ñi saxante woon seen borom dana ne kii mataloon na damaa ko seedeel kii xam nga li ma ko dara wala kii matali ko mën na lor mën na jël Sidna Omar ni ko waaw waaw béréb boobu ci boppam dafay béréb bu mag boo xam ne nit ki bu koy dem am na melo woo xam ne sant nañ ko melo foofu te ndax gis nga ne alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne maanaam conquérir na Makka bi nga xamee ne notaat na waa Makka bi ñu ko fa génnee ba mu dem Madina ba mu amee doole ba dellu si waat bi muy dugg ci xaram ba gëleemam googu mu war naaxa bi ñu daan wax xaswa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa link li ñuy sëbb ngir di toroxlu ngir béréb yu tedd yooyu dégg nga di seede ne dañ ne alxajarul aswad yaminullahi fil ardi ba ñu ñuy woowu ci kaaba ñu di ko daal xajarul aswad mooy ndeyjooru yàlla ci kaw suuf ndeyjoor bi ñu ci ne doj yooyu mooy loxo yàlla waaye li nga xam ne ndeyjoor dañ koy fóon ngir di jegeñ li kooku dégg nga ak di ko fonk noonu la ñuy fonk yàlla kenn gis ko doj yooyu noonu lañ koy fóone ngir mel na ko tey nga yone bu doon loxo yàlla ngay fóon moom la ñu suuf sallallahu alayhi wa sallam ci teral bi nga xam ne moom la suñu borom teral béréb yooyu ba ñu koy dugg dafa lum sëgg toroxlu la mu mën kon nag beneen jaam bu mu mënti doon ngay dem ci béréb yu sell yooyu rek war nga teewlu loolu am na yu bari yoo xam ne waratoo ko faa wax am na yu bari yoo xam ne waratoo ko faa jëf warul wax ko ci war may béréb ba war ngay teewlu taw war na di ko yàlla warmaal nga def ko ci sa xol def ko ci sa xel di sàmmonteeg moom foo toll ba tax na sax loolu moo tax ulama yi seet ñu nit di ko yàgg gu mat ndax fu mu yàgg rek da nga koy dal di miin te boo ko miinee jeexital bi muy jeexital ci sa xol dootu toll na mu war a toll
waaye wër bi ñuy wër kaaba gi ci boppam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu yomal xiyaame ba ñuy seeti jëf yi amul jënn jëf ju diise ne wër kaaba ga amul jënn jëf joo xam ne daañu ñee borom ñu ñu ñeeyee nga xam ne moo wër kaaba ga te gisam ñu nangu ko aj bu dem sax ci néeg ba ci boppam inna awwala baytin wudi'a linnaasi lallazi bi Bakkata mubaarakan hudan lil aalamiina ndax ci leen lu bare la te li ma waxee woon di tontu islam yëpp war nañ ci jaar te loolu du dara du muqaddima ci waxtaan bi ñu bëgg a wax tax na mayuma ma gën a yaatu ci xaj waaye gannaaw julli ak asaka ak xaj jihaar ngi ci jihaad mooy lan jihaad ñetti xaaj jihaad la am na jihaad bi ñu tuddee jihaad bu ndaw ak jihaad bu mag jihaad bu mag bi te jihaad bu ndaw bi mooy boo xam ne jullit ñi dañ leen a ëpp doole war leen a néewal doole yonent nekk ci wala ku ko wuutu xam ne jihaad war na mu daal di màng jullit ñi ñu daal di màng jullit ñi war a xeexi ak yéefar yi ndax loolu lu ko waral yéefar yi bu ñu motee dañuy tere suñu diine te jëfandikoo suñu diine am nañ ci xàq te ñi nga amee xàq ci défendre sa alal ba nga xam ne yoon may la nga xeex ci baray nit may la bu la xiif dee bëgg a rey nga gis ñamu jàmbur noonu waxtu yoo xam ne yéefar yi ëpp nañu ñu doole wala bañ nañu woote lislaam ñu sañ koo ñu attan ko ñu war koo def ñeneen jullit ñi bëgg ñu koo tere boobu jihaad dina war jihaad nag bokk na ci li nga xam ne yoolam kenn xamul lu mu toll yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na innama sawaabul ibadati fil jihaadi ka bastatin fil bahri daanaka moom soxla kenn du ko sang sax soxlawul dara ñi mu doon xeexe deretam ak yéreem yi ñu ko suulaale moo koy seede yomal xiyaam ndax ci jihaad waxoon nañ ne nit ñaari xaaji ci nekk roox bi ak jëmm ji roox bi mu gën a selle la nit ki gën a xam yàlla ci lay gën a texee nit ki ni ko xolam ni mu gën a jëmee ci adduna la li nga gën a nekk noonu lay gën a sore yàlla noonu la xam-xam buy jëriñ noonu la ko gën a jafee ki nga xam ne nag day jihaad moom dafa jaay dundam jaay alalam jaay bànneexam jaay këram jaay léppam jënde ko yàlla suñu borom ne inna allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata suñu borom jaay na jullit ñi àjjana lim leen ko jaayee seen deret ak seen alal kon jëmm bi nga xam ne mu ngi jihaar yi fas na yéene day yi bu dee àjjana la jëm ndax dara amatul loo xam ne moo koy téye ci adduna wala moo koy xëcc jëme ci adduna ndax bu ñu ko wóoree ne day dee rek léppam génn ci adduna xolam geestoo ci jëm ci adduna loolu moo tax amul benn bàkkaar moom ki nga xam ne dafa judd sax daal di dee moo ko gën a ñàkk bàkkaar ndax xëy na ci judd yuuxu boobu mu yuuxu mën nañ ko laaj te moom du ko jaaree bi nga xam ne nag aji jihaad suñu doom dafa wax ne yoolam ni mu ëppee yoolu yeneen jaamu yàlla yi mu ngi mel ne taflit ak géej moom lañ ëppante te jihaad jooju ñu tuddee ko jihaad ju ndaw kon jihaad ju mag bi mooy jan jihaad ju mag bi mooy sa noon bi gën a mag yàlla boole la ak moom bu fexee lu la lor nga war a xeex ak moom ba yow du la lor moo di bakkan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daay ko naf ko lëkk day na jëm baykat sa noon bi gën a rëy bi gën a bon ci yow mooy sa bakkan bi nekk sa diggante ñaari sàllwet maanaam rek mooy sa bànneex sa bakkan nag jihaar moom moo ëpp yoon jihaar ca jeesi ji ndax lu tax dafay luy wéy sa jiiru bakkan te yaa ngi dund jihaar boobu di jeex te jihaar boobu moom jamono bu néew la mën naa am benn bëccëg lay doon wala ñaari fan wala sax ay jamono rek ay heure ay waxtu nga jóge ko lii nag moom dafay loo xam ne dañ ko fas yéene wéy ba faw jihaad jooju mooy jihaad bi nga xam ne duñ ko dendalee jihaad bi ñu waxoon ne ni muy ëppee yeneen jaamu yàlla yi yool ñu ngi demee ne ñu géej gi ëppee taflit bi moom itam ni muy ëppee jihaad jooju yool ñu géej gi ëppee taflit bi ci réyaay moom jihaad jooju ndax jihaad jooju moo lay sellal da nga am na nekk ñu tëjoon kaso jihaad jooju moo lay génne ci kaso bi yóbbu la ci biti nga am sa liberté ndax waxoon naa sànq ne yonent yi dañu mel ne ay fajkat maanaam ay docteur
te nit ñi di ay ñu feebar ñu war leen a faj kon yonent yi li ñuy faj ci nit ki mooy roox bi la ñuy sellal te moom mooy bànneex boobu fexe ba dootu ko topp maanaam bakkan boobu dana ko faraxalal bakkan am na ay gànnaay yoo xam ne gànnaay li ñuy gànnaay moom ci boppam ngir mu not la yooyu tam am nga gànnaay yi la yàlla defal ngir nga mën koo not gànnaay yi nga xam ne moom la am mooy reggaay ñaareel bi mooy jaxasoo nit ñi bu fekkee ne yaa ngi jaxasoo nit ñi fa la jëw fekk baax fa la wax lu sa yoon nekku fekk baax am na nit koo xam ne ba mu gaañoo nit ñi dañ koo xamaloon lu rafet ci jamono yonent bi ba mu deewee ñu ne ah kooku de moom soxla yi kenn du tiit ci moom àjjana la jëm yonent bi ne leen déet bu leen ko wax mën naa am daana wax lu leen nekkul sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama dana wax baat boo xam ne du ci jublu lu dul reeloo ñu muy waxal yomal xiyaam dana ci xalambaaye ci furi safara lu toll ne diggante asamaan ak suuf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama suñu borom bind ci lu gën a mën a lor lamiñam sidna Abubakar Siddiq mi nga xam ne gannaaw bu yonent bi ñëwee moo gën a rëy mbir ci jullit ñi sidna Omar na su ko fekk mu tàllal lam yi jàpp ci di sëcc mu ne ko lii ko waral mu ne ko daf maa rotal ca rotuwaay ya te bakkan yi mu lay natee kon bu ñu nee regaay bu ci njëkk ak jaxasoo te jaxasoo ci la lamiñ di fekkee wëttuwaayam bi nga xam ne bu duun la ci moom muy cëri nit ñi lan yaramu nit ñi nga xam ne ak seeni ayib yi lay dox di wax te di ci nekk gën a aay li gën a aay yow nag sa gànnaay yi ñu koy natee bu njëkk bi mooy suuf bi ci def mooy beru ñetteel bi mooy tudd yàlla nañu xol nit la boo xam ne ñaari bunt la am te ñaar rek ci mën a dugg seytaan ak turu yàlla loolu tax ñu ne turu yàlla day xeex seytaane yi naan turu yàlla moo mën seytaane waxtu woo xam ne seytaane bëgg na dugg fekk sa xol fàttali ko yàlla nekk ci benn ngay jàng alxuraan wala ngay tudd yàlla wala ngay julli di dugg day dellu waaye waxtu woo xam ne itam leeru yàlla bi jub ci ci xol bi fekk seytaane na ci moom itam di dugg day dem seytaan nag suñu borom daf koo jox kàttan goo xam ne dafay ànd ak jaxasoo dereti nit di wër yaramam di dugg ci xolam di dugg fu nekk dara mënu koo téye lu dul tudd yàlla dégg nga kon nag loolu lépp doomu aadama amee ko ñuy ñeenti noonu ñoo xam ne dafa war a xeex ak ñoom bu njëkk bi mooy nafs boobu maa xam mooy bakkanam ñaareel bi mooy seytaane ñetteel bi mooy bànneex ñeenteel bi mooy adduna liñ ci wax waxoon naa ne alal am na xaaj boo xam ne lu war la kon war koo ñàkk adduna itam lépp yoo xam ne mën nga koo ñàkk ngir sa dund mat loola tax ñuy wax adduna li ci wax li ñuy wax mooy lu def li nga xam ne dafa ëpp nga xam ne mën nga koo ñàkk te du la wàññi dara loola tax ñuy wax adduna nag pour bëgg ko ñeenti ponk la am nee ñu di njëkk mooy alal nit ki bëgg alal rek bëgg la adduna ñaareel bi mooy ñam soo xam ne xër nga ci ñam lool boole nañu suñu bëgg adduna bu keroogee yool bi nga xam ne moom la suñu borom jagleel ak ajjan bi nga xam ne ñu ngi koy dugal ñi nga xam ne bëgg nañu adduna rek la koy dugal yow doo ca bokk benn bi ñetteel bi mooy wax te bu ko xam ne bëgg la wax ju bari yoo xam ne di ci waxtaane di jëm ci yàlla di ci waxtaane adduna rek soo toll li ñuy demee rek nga dem seeti ñeneen ñoo toolal di wax rek suuf ci rek da nga xam ne loolu lépp dañ koy bind te yomal xëy am dañ ko lijjanti lu ci nekk na nga ko waxee woon boo ko seetee da nga xam ne kon li la ko indil ñu ci bala te mooy wax ko kon daañu la boole ci ñu bëgg adduna ñeenteel bi mooy nelaw képp koo xam ne kii xëy nga ci nelaw lool da ngay nelaw rek ko toll te daañu la boole ci ñu bëgg adduna daañu la xam nga dugg ci àjjana jooju nga xam ne wala daraja ji kaw jooju nga xam ne suñu borom def ko sëdd yi nga xam ne bëgg nañu adduna te jihaad yi ñu ci war a wax te du jeex waaye buñ seeteen rek ñaari jihaad la jihaad ji ndaw mooy yettu jeexi di fexe yéefar yi jihaad ji mag ji mooy sa bakkan bi lay xeexal ak dégg nga adduna yooyu ba faw suñu borom bu ñu waxtaanee tudd ñaari baati seede yi jaar ci julli wax asaka wax jihaad koor def na ci koor war nañ ko waxtaane ndax moom sax ci la ñu nekk koor buñ seetee ne at mi nga xam ne ci la ko yàlla farataal mooy at mi ñu farataal asaka kon asaka yaram la nit ki bu dundee di lekk di naan na mu ko neexee ci weer ak benn len leen ci def mu jox ko borom mu jëne ko ci dundam koor nag ay njëriñam bari na bari boo xam ne mënu ci ko xiyaas buñ tàmbalee ci ne doomu aadama am na deret ji ñuy joo xam ne day dugg xolam deret jooju lu nit ki gën a nekk ndaw wala mu gën a bari deret la deret jooju di gën a bari te day muur xolam te deret jooju noonu leer la leeru yàlla koor nag daf koy woyofal ci kaw bu fekkee ne nit ki def na koor ni ware koor daañu wax ne ñetti xeeti koorin la
am na façon koor boo xam ne nit ñi nga xam ne gëm nañu yàlla amuñu xam-xam góorgóorlu wuñu xëruñu ci yàlla ngir dañuy def rek ngir war na leen rek gis ñu di ko def ñu di ko def mooy seen koor moo di bàyyi lekk bàyyi naan suba ba jant sof kooku yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na lu ci wax ndax neewoon na képp koo xam ne bàyyiwoo wax bu ñaaw bàyyiwoo xalaat bu ñaaw suñu borom amul soxla ci sa xiif boobu ak sa mar woowu nga xam ne dafay bàyyi lekk naan bàyyi wax lu xaraam bàyyi xool lu xaraam kooku ci boppam moo ëpp daraja ci waxoon waaye daraja ñetteel bi nga xam ne xaasatul xaasa ñoo ko jagoo mooy kooru aarifina billahi bi mooy ñi nga xam ne yemuñu ci bàyyi lekk ak naan bàyyi xool lu xaraam bàyyi wax lu xaraam bàyyi wax lu seen yónniwul waaye loo xam ne lii sax waxtaanu kese la amul bàkkaar sax dañ koy wattandiku seen xol itam daañu ko sàmm ba xalaat bu ñaaw sax duñu ko ci jéem a xalaat dañuy yéene saxal turu yàlla ci seen xol rek bari jàng alxuraan ak fàttali ci ëllëg teewlu seen bàmmeel xam ne dañu ci dugg koor boobu nag bu ko doom aadama bi saxalee kooku mooy koor bi gën a sell mooy koor bi nga xam ne nee ñu bi am na ci jannati baaban laa yaqif fii siwaa ahli siyaami faxtasib moo tax ñu naan àjjana am na bunt boo xam ne way woor ni rek ñoo ciy dugg imaam Maalik daf daan woor ci weer wu nekk ñetti fan ndax gannaaw jëf dañu koy ful dañuy fukk bu dee ñetti fan ci weer bu ci nekk ñu ful ko bu muy fukk kon dana mel ne woor na weer yëpp kon mel ne woor na weer yëpp day mel ne woor na dundam bi juddoo ba ñu ciy jële benn koor bi nga xamee ne loolu am na ci dana tërbiyee nit ci zahir ba baatin maanaam ci zahir ak ci baatin ni muy yare nit ci zahir moo di tàmm gi mu lay tàmmal wuuteeg sa bakkan ndax da ngay xiif gis ñam doo lekk mar di digga dee gis ndox mu sedd doo ko naan jëlali naan doo ko naan waaye boo dee nit nga xam ne dafa jox koor xaqam dëgg xelam sax di ko dem di ko jéem a xool sax daf koy dëddu du mooy ko wane ne daf ko jaayante boromam xelam sa njaay sa xel waru la dellu ci li la jaayoon njaay mu mat nag rawatina moo di diggante jaam ak boromam bu ko xasee jaay bu ñu ci def xelam bu mu ko fàttaliku bu mu tax tawat itam naan koor métti na naan lee mu jeex di ko yàkkamti ndax nit di ñëw ci yow nga wan ko ci say wax yi wala gis ne yow day yàkkamti naa nga dem kooku sa nekk du neex te koor gannaaw dafay seede nit ëllëg dana sowe nit yomal xiyam nit ki waru koo wan dara ci ne doy leen ak ci yow wala na nit nga xam ne jox na koor xam yooyu yëpp dana sàmmanteen moom tàmmal bu ñu koy tàmmal mu wuute bànneexam dañoo bëgg bu koor bi jeexee itam mu tàmm loolu wéy ci bis boo xam ne gis na lu ñu ko tere tàmm boobee mu ko tàmmoon mu bàyyi loola mu def ko ci seen cëram yi nga xam ne mooy juróom-ñaari cër yi ko suñu borom denc yëpp du ci xool lu xaraam ndax di ci déglu araam ndax cër yooyu yëpp di ci nekk tarjumaan la ci xol di ci nekk dafa mel ne ak lii nga ci nekk ba jàpp ci xol di ci nekk day jeexital ci xol xool boo xool loo xam ne di lu xaraam la dana jeexital ci sa xol te daf koy def ab gàtt boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na du dañ ba yowmal xiyaam du dañ moo di lan boo ko tuubee génn ci ba faw parce que yéene bañ caa dellu itam dana dañ waaye dana fekk ne loolu boo ko defoon te fekk gàtt boobu ñëw ko dana lay yokk boobee la wax ne dootoo ko dab maanaam dara raw na la loo xam ne du la dabu mais sallallahu alayhi wa sallam wax na ne doomu aadama dana gis bàkkaar boo xam ne dana ko yóbbu àjjana ba mu ko waxee saaba yu jaaxle ñu ne ko loolu na mën a amee mu ne mooy nit ki nga xam ne da mu jëfee bàkkaar ba noppi dafa tiit moo xam ne dana taxaw ci kanamu yàlla te dana ko ko laaj te benn mu baal ko dana mën na ko toroxal ba noppi baal ko wala buñ ko ram muul mën na fekk ne dana ko dugal safara ndax am fóot lay doon gàtt boo gis fóote ca war mu fàttaliku loolu ci biiru dundam di yokk ay jëfam yu baax ngir suñu borom baal ko di ko def ba nga xam ne yoolam dana bari boo xam ndax ay jëfam ak cawaram ci jëm ci yàlla bari boo xam ne bu dul woon bàkkaar boobu mu defoon bu dul woon tuut moomu mu tiitoon kon du ko def kooku kon ñu ne loolu sowee na ko ba tey ñaari jëmm daañu bokk def benn bàkkaar ci am ci yool boo xam ne dafay nekk ay angaar bàkkaar boo xam ne dafay nekk ay angaar ci am ci lu tuuti ci am ci lu toll ni diggante asamaan ak suuf ndax dañuy seet seen xol ci waxtu wa nga xam ne ñu ngi gis bàkkaar bi ki nga xam ne dafa gis bàkkaar bi woyefal ko lool di ko muy dara kooku moo gën a rëy bàkkaar waaye ki nga xam ne bi ñu koy def dafa tiit xam ne mu ngi def lu bon te xamul lu ciy mujj ba mu ko jógee mu nekk ci xolam kooku moo gën a néew bàkkaar kooku itam ki nga xam ne xaala boobu maanaam melo woowu nekk na ci moom ba mu ko jógee mu gën a yokk ay jëfam te tiit kooku moo gën a néew bàkkaar tiit nag dafa am ay sart mooy wax ki nga xam ne nit ki mu ngi tuut na am rëccu ci ne bu yëgoon du ko def na ko metti ba naqari ko ba mu rëccu ko ñaareel bi na fas yéene dootu ko def mukk ba mu dëgg ci moom loolu moo di sart ci waxtu boo xam ne loolu am na rek suñu borom baal na ko loolu wér na koor bu ñu seetee ay yoolam dafay yool yoo xam ne bari na ñu waxoon ne dafa am deret yoo xam ne koor
daf koy woyofal te daf koy sellal ba nga xam ne xol bi du muur xol bi ba maanaam mu lëndëmal basiraam basira xam nga nu ñu ko mën a waxee tubaab daal intuition la koy wax basira daal mooy gisu xol mooy leer xol yi daal dañoo gën a leerante dañoo ëppante ay leer yàlla képp koo xam ne moo la ëpp leer ci xol moom la jaamu yàlla di gën a neex ci moom la jaamu yàlla am di gën a sell moo lay gën a itam ragal def lu bon nit nga xam ne moo leeram néew mën na dem ba tollu foo xam ne sax dana jëf rek yi ñu ko sant waaye du am di ci am bànneex wala sax léeg-léeg mu dem ba nga xam ne jëf bi bu koy jëf tàyyel la ciy am boo xamee ne julli jot na xolam dana ne tukk ndax tàyyel bi mu tàyyele jóg loolu itam di nga leer bu yées bu dellu gannaaw moo koy def leer boo xam ne dafa manqué nit dana dem ba nga xam ne nag leer bi daanaka dafay jeex tax xam ne li muy wuuteeg yéefir bi tuuti lay doon kooku moom lañ wax ne reynu lañ ko tuddee reynu mooy xomaagi xol boo xam ne dafa xomaag xol nag bu xomaagee dara melul ne di teewlu bànneel yi te di ko wéet di jëlee sa xel ci ne fii ngay mujj di def ci sa xalaat yax yooyu nga xam ne dafa ràpp te ëllëg ci biir seeni borom te ñu nekk dara du leen fa fekk lu dul luñ jëfe woon ak di jàng alxuraan ak taxoo jàkk ak di toog ak borom xam-xam boo xam ne dafay waxtaan lu ci delloo si yooyu xol wax boo xam ne nekk na li ñu tuddee rëy am na ci moom loolu moo koy dindi ay darajaat la nag daraja kenn ki muy mel ne ci misaal ci gumbo kenn ki muy mel ne ku tëx gumbo kenn ki muy mel ne ku opp kenn ki muy mel ne ku dee ki nag alquran nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa innaka laa tusmi'ul mawta wa laa tusmi'u summa du'a iza wallaw mudbirina kii nelaw mën nañ ko yee kii nga xam ne itam dafa gumbo mën nañ ko wax mu dégg ci noppam ki nga xam ne itam dafa tax mën nañ ko misaal waaye ci dee kenn mën na ko dara kooku mooy ki nga xam ne moom naagu na ci yërmande yàlla moom xolam dafa lëndëm koo xam ne moom la ñu al xulf xol bi dafa dugg ci biir xilaaf boo ko wa qaalu qulubuna xulfun mooy li yéefar ñi tontu woon bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi waare loolu lépp nag bu ñu waxee ne koor dafa mel ne saabu ak eau de Javel boo xam ne dafa jàpp mbub mu tilim ci kaw bu jëmm bi jëfee koor li nga xam ne noonu la ko war a jëfee kon weeru du dee mukk weeru koor du jeex mukk lu dul moom ci boppam yokku na ci digganteem ak borom loo xam ne mënu ci ko xiyaat te képp koo xam ne jéem nga sellal sa koor balay weer la dee loolu dana la leer da nga ko xam te kenn du la ko wax waaye nag dafa aajowoo jihaar loolu moo tax jihaadul akbar jooju ñu waxee woon mu dikk ci koor kon doomu adama bi ñu tax ñu bokk ci ñi gën a màgg dafa bokk ci nga xam ne dana tax suñu borom mu nuyoo suñu borom ndax suñu borom wax nañ ne am na juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent ci yi nga xam ne rek moom la doomu aadama xam ci adduna bokku nag turam la nga xam ne boo ko tuddee day dal ci moom na nga xam ne noonu la marto di dale ci dëkk nga xam ne loo ci ñaan suñu borom wuyu la du ko delloo mukk waaye tur yi nga xam ne moom la ñu xam bu ci nekk dafa am maanaa moo xam ne ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna allah taala xalaqa adama ala suratihi wa ulama yi am nañ ci ay ixtilaafaat waaye ñëw na ci tawraat ñëw na ci injil lam ayata créé à l'image de Dieu doomu aadama bi nga xam ne suñu borom daf ko bind mu nekk xalifatullahi fil ardi mu wuutu ko ci kaw suuf xam nga daanoo am tàngu delluwaat ci loolu lan moo tax mu mën a wuutu ci kaw suñu borom ci kaw suuf sama laata mënu koo wuutu wala déet mais nit ci kon doomu aadama suñu borom daf dajale ci moom yu bare yooyu nag am na ci yoo xam ne nekkul luy dimbali doomu aadama bi ndax dafa am yoo xam ne suñu borom rek ko war a jagoo al kibriya nit diine digal na ko mu jikkoo ci borom yëpp ba mu def al kibriya al istighnaa bi nafsi nit ki rëy suñu borom rek ko jagoo nee na ko fa ci fekk mu lakk la mag ak rëy suñu borom moo ko jagoo doomu aadama nag gannaaw suñu borom daf ko bind ci melaw suñu borom loolu nekk na ci moom naka noonu doyloo sa bopp doomu aadama jooju moom defe na ne maanaam daal teg na boppam koo xam ne moom àggu ko seet jihaaru la ba kanam ba àgg ci ñu bëgg a wax yooyu nag gannaaw nit dafa ñëw ci kaw suuf mu sobbi ko fi sas boo xam ne maanaam muy waru garam boo xam ne war na ko def moo di melo yooyu nga xam ne dañ ko bindaale ci moom te suñu borom buddi loo wute ko waaye daf ko koo tàggatloo ba mu nooy yooyu bokk na ci al kibru kibriya rëy bi nga xam ne suñu borom rek moo ko jagoo ndax moo ko yoyoo doomu aadama koo xam ne dañ la bindale ci sobe biir li ngay bind ci adduna sobe nekk ci sa biir ngay fàtte di naax di tële di aajowoo ci lu nekk nga xam ne buñ la waccoon ak sa bopp yow dong sa dara du sotti yow rëy waru la gannaaw loolu boo seetee fa nga jëm ëllëg nga xam ne ci suuf lañ la bindoon ci suuf ngay dellu ci yaram bii day ràpp ba dellu nekk te dañ lay taxawal da ngay jéggi te ba xam génn gis leer bi dal di nekk ci leer bi
wax ne mooy dimbali ci li nga xam ne mooy dindi gàtt yi nga xam ne moo gàtt ci roox bi am na képp di gën a ñëw ci ragal yàlla ak ëpp doole ñun ñi keroogee noonu la ñuy rawantee ñii dañu dekk sañte dara du leen manqué ñii am mbubb rek duñu am ci bay ñii am ci bay kese duñ ko mbubb ñii njëmb rek ñii xaw fale rek nekk seen digg ñii dara du leen wër bu ñuy dem itam ñii jéggi siraat ñii wax nañu dañu mel ne xel ci gaawaay ñii mel ne melax ñii mel ne luy naaw gannaaw ñii mel ne fas ñaari góor ñuy bay ñii mel ne kuy waaxu ñii mel ne kuy dox ñii di raam ñii di def na noonu seen rawante boobu bu keroogee wax nañu sallallahu alayhi wa sallam nee na ay malaayka yu raglu ñooy wàcc sang jaam ñu jëm fa ñuy daje bu keroogee malaayka yooyu daañu raglu boo xam ne dana am jëmmi nit ñu leen gis daañu tiit ne dafa ne kenn ci ñoom mooy yàlla ba dana leen ko laaj ana ci yàlla ci yéen buñ waxee buñ tuddee yàlla tuddee leen ko malaaka yooyu daañu tiit daañu xaaju ne laysa fiina rabbuna subhanahu azza wa jalla yàlla nekkul ci ñun subhanahu wa taala doomu adama yooyu bi ñuy dem wax nañ ne béréb ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suuf la soo xam ne bu suuf si yawma tubaddalu l-ardu ghayra al-ardi was-samaawaat wa barazu lillahi al-waahidi al-qahhaar béréb la boo xam ne day tàlli ñaay yi amul xur amul tind amul garab lépp doomu adama yëpp ñu suñu borom bindoon ak jinne yi suñu borom bindoon ak malaaka yi yëpp ñoo wàcc ñoo koy daje nee ñu bu keroogee jant bi suñu borom dana ko xëcc ba mu jógee bopp nit ñi ñii seen yuur dana xëcc ñii suñ lu bax ñaq yi ñii dana leen ak ci wax ñii dana leen ak ci wóom ñii dana leen ak ci ndig ñii dana ak ci seen napp doomu adama yi daañu fa taxaw ay junni ak suñu borom di leen faale di leen jeexi ba daañu jàq di teqare loo xam ne daañu ne nañu wuti koo xam ne dana dox suñu diggante suñu borom ndax mën ko wax ndax mu attanu ba ñu buñ dee dem safara sax ñu dem ci moo tane lii bu ñu njëkkee ci yonent yàlla Adama alayhi salaatu wasalaam dana ne leen man suñu borom tere woon ma garab ga ma lekk ca man kay ñënumaa dem fa moom seet leen keneen dem leen seet ñoo ñu seete yonent yàlla moom mun leen man mi nga xam ne maa ñaanoon suñu borom rabbi laa tadar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran bul bàyyi ci kaw suuf kenn ndax ñun ñëpp duñu gëm te duñu jur kuy gëm kon nag na nga leen rey suñu borom wàcce toofaan ba ñëpp dee te man xatala bi jaay parce que am na xatala bi sëy ku rey ci ñaan yàlla ba mu dee yàlla ñu ne ko fab jaay si xapp ko kon man bindeef ñi ñëpp ma reyoon leen mu xam ne ni suñu borom xalaat ma dem man kaa amu kanamu gis ko ma ngeen seeti keneen dem leen seet Ibrahima biñu gisee yonent yàlla Ibrahima ne leen déet man mas naa seen ñetti yoon te xam nga lu at suñu borom bi atte ci seen yooyu buñu ko seetee yëpp seen gi ci nekk ci yàlla la dellu dégg nga mu ne leen na ngeen seeti kon Isa yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam dañ dikkee mu ne leen déedéet suñu borom mer na tey jii mer moo xam ne musu ko mer mukk te dootu ko mer mukk man ni nu ma faa dem moom nag tuddul benn bàkkaar duñu wax ne def na ko waaye ñoom leen suñu borom mer na mer moo xam ne mënu ma faa dem seeti leen Muhammad alayhi salaatu wasalaam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñëwee ma dal di buur ànd ak ñoom bu ma demee ci suufu xaras laay dal di sujjóot suñu borom dana ma xamal ci tagg yàlla tagg woo xam ne musu ko xamal mu ndéef ci dégg nga te mbindeef dootu ko xam dana ma xamal ci kañ ko loo xam ne keroog la ma koy xamal kenn musu koo xam te keneen dootu ko xam bu ko defee ma ko taggee sabbal ko mu ne ma yëkkati sa bopp tey di bisub jaamu boo defee mu daal di may ramuloo daal di may ndigal ñu daal di tàmbali nag ak jaam ñi foofu bi nga xamee ne nga sant ku wér ak ay dënnu juumul ko dara suñu borom mërmëral na jant bi ba amatul leer mu lëndëm këruus mu maasale diggéey yi ñu lëndëm boo xam ne kenn du la ko mën a misaal waaye wa asraqati l ardu bi nuuri rabbiha wa wudi al kitaab wa ji'a bin nabiyyiina ba nga xamee ne mbirum suñu borom ñu ne tënn suuf foofu la laa wax daal di leer nañ ba gën a leer ba tëb ñu daal di xam ne mbirum suñu borom ngi ñëw te daal di may dikk ba mu dikkee woo bi alkitaab wa ji'a bin nabiyyiina suñu borom ngi tàmbalee ci yonante yi alayhi salaatu wasalaam lañ njëkk a laaj ndax xam naa ne ñu war a fi wax ne bu fekkee ne bukki tooñ la nga daal di génn dóor gaynde bukki bi dana xam moom wàllam kon jaam yi nga xam ne suñu borom daf leen a yónni woon nga xam ne nit ñoom mooy ñi di ñu gën a sell ci jaamam yi mu tànn leen ci ba yónni ba doyloo leen yónni leen wax yoo xam ne ci ñoom la tàmbalee kon ñu ci def defe naa ne daañu jàpp suñu borom daal di woon Nuux alayhi salaatu wasalaam ne koy lay Nuux na nga def ndax jot li nga la ma la waxoon yonent yàlla Nuux taxawaay bi yëpp xamul lu muy wax yonent yëpp bokk ne laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa laa ilma lanaa innaka anta allaamul ghuyuub xamuñu dara yow rek yaa xam ba mu leen yërëm ne nag delloo si seen xel yonent yàlla Nuux dal na ko jotal naa la nga ma waxoon mu gëdd xeet Nuux ni leen ndax Nuux jotal na leen li ma leen waxoon ñu ne déedéet kenn mësuñoo xëpp kenn mësuñoo waar kenn mësuñoo wax dara suñu borom daal di wu Isa alayhi salaatu wasalaam mu taxaw ci kanamam ñeent fukki at mu wadam ko ci ginnaaw mënatul wax xamul lu muy wax ba suñu borom sol ko yërmandeem dalal xolam ne ko nag anta qulta linnaasi ittaxizuunii wa ummii ilaahayni min duunillaah yow ndax yaa waxoon nasaraan yi ne leen na ngeen ma jàpp man maak sama ndey mu di ay yàlla ngeen di ñu jaamu ndax yaa ko waxoon yonent yàlla Muusa yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam mënu la tontu ndax tiit mu taxawat ila
Amen.